ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain bokki jullit yi bokki taalibe yi ak bokki réew mi maa ngi nuyu ñëpp fii ci kër Serigne Abdou Khadre Mbacké nu toog tey jii fas yéene waxtaan ak bokk yi di fàttaliku ku baax di jàmbaar ju mag ci lislaam di jàmbaar ci réew mi yépp mu doon koo xam ne waxtaan ci moom yomb na yombul ndax day géej ci anam yu bari géej dafay làmboo njariñ yu bari ñii dem ci géej ñi ñépp bokkewuñu luñ cay wuti waaye ku ca dugg mbaa nga taxaw sax ci pegg bi am na ñooñ lañ cay soxla pegg bi jox na leen ko am na ñooñ ci kaw doy na leen am nañu dañu dugg ba ci biir ku nekk lañ ciy wut ki nii bëgg a waxtaan ci moom noonu la mbiram demee muy koo xam ne nag ku mel ne man lott na ci jéem a def ci moom ay seere ndax koo xam ne Cheikhul Khadim moo seere mbiram ñi mbokkal Sëriñ Tuuba seere yi mbiram duutu war a soxla seere ku mel ne man waaye xanaa lu gàtt-gàtt nekk nañ fi ak moom as ndiir soo xam ne xam nañ ci moom as lëf loo xam ne fàttaliku ga dana nu jariñ waaye dana mën a jariñ it ñi nga xam ne jotuñu woon a dund ak moom loolu rekk la ci nit man ndax koo xam ne bi ñuy joxe saw tur wax ju siiw la Sëriñ Tuubaa ci boppam dikk ba jege kiy joxe tur wi wax ci wax ju rëy bokk na ci lam ca wax am naa ci moom yaakaaram joojee mu waxoon nag moom la tegoon ci kanamam façon yéene du ko tas mukk diir bi mu fi nekk fekk ay magam kenn ku ci ne bi mu noppee gis Sëriñ Tuubaa noppi cim njàngam kafi neel Sëriñ Tuubaa muy Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbalee ko ci moom jaar ko ba ci Sëriñ Falilu ak képp ku ko ca njëkk a dikk ci jamono muy wut seen ngërëm mel ni ku jàkkaarloo Sëriñ Tuubaa noonu la meloon ak ñoom ñëpp yàlla def itam jamono yi nga xam ne dem na ba yilif yoon wi itam mu wàññikuwaat mënoon a toog fas yéene fayiku li nga xam ne nii lebal na ko ay kilifaam waaye dafa mel ne booba lay doog a tàmbali bu liggéeyam ci mboolem ñi nga xam ne ñooy mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom sëriñ bi ak ñi nga xam ne nag ñooy njaboot yi aju ci ñoo ñi may wax mel ne kenn ku ci ne dafa doon laxasaayuwaat mel ne ku musta def dara la ko jiitu wut ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci ñoom ñëpp si Abdou Lahad nag jëmm la joo xam ne amutoon benn yitte bu dul Sëriñ Tuubaa manis naa wax loolu bokk na ca la koy firndeel boo demee ci moom di ko siyaare ni ñëpp baaxoo ku dem ci kilifa da ngay sàkku ñaan waaye boo sañoon kilifa gi yàgg fi boo ko ne yàlla na nga fi yàgg neewaana ma dégg mu tontu ki koy wax ba dañoo mujj ñun ñëpp ñu am ci tegtal ne loolu boo ko waxee ñaare du ko jox paal li nga xam ne nag foo ko waxee duutu la ci xeb mooy yàlla nga am ngërëmul Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa jooju rek la doon wut diirub lim fi nekk mës naa maa ngi fàttaliku ci ay waxam bis
dafay wax ne sëriñ bi daa wax ne billahi allazi la ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa sakanaati wa xarakaati lillahi wa li rasulihi daani noonu mu defal sëriñ Touba noonu sëriñ Touba def ci yónnent bi nag man def naa ko ci sëriñ Touba duma fàtte it loolu bi mu waxee waxam jooji ca suba sa ma dégg sëriñ Abdul Xaadir moom mën naa seere sëriñ Abdul Ahad ñoo bokk sëriñ Touba waaye waxul wax ji lépp waaye daf ne sëriñ Abdu de waxam ji démb noona la ni mu wax de noonu la loolu nag kon mi ngi feddali ne mi ngi doon wut ngërëmul sëriñ Touba waaye ñi mu bokkal sëriñ Touba ñëpp maase dañ seere seen ngërëm ci moom ndax seenu taxawaay ci ñoom nun ñi nga xam ne ñooy gone yi murid yi mujj a dikk te fekk wu ñu sëriñ bi ñun moom mënuñoo fay Sëriñ Abdou Lahad ndax yaakaar naa ne am na jamono kenn ku ci ne li ngay xëñte woo mooy def lu baax ci njabootu sëriñ Touba boo ko Sëriñ Abdou Lahad yégee loola dana nekk mbégte ci moom dana nekk ak cant ci moom waaye safaan ba am naa yaakaar ci ne am na jamono kenn ñemeetu ko kenn ku taxaw ci biir réew mi jox nga leen cër yu mat sëkk loola moom moo nu ko dimbalee ñun ñëpp nu xam kan mooy Serigne Touba naka la ñuy def ba jariñu ci Serigne Touba ndax nag njariñ mën naa nekk fee waaje bu xamul nuñ koy jariñoo it lu mu yàgg-yàgg day rombante njariñ la waaye nag moom dimbale na kuy gone mag ñi nga xam ni itam ñi ngi foon nekk feek ñoom moo leen dimbali ba lañ doon dox ba jot ko caa am da doon yokk waaye du wàññi ko ndax moom ci boppam bu amoon kenn kuy mën a toog bañu dee wuti dara mënoon na koo def ba nga xamee ne liggéeyal na sëñ Modou Moustapha liggéeyal sëriñ Fallou ba yilif Touba bu sañoon nag mu toog doon kilifa ñëpp te xam ne liggéey na loo xam ne jot ci payam rek ci doon des waaye fa la tàmbalee bu defutoon lool nag ñun ñii noonu dana metti ci nun ndax yàlla da koo joxoon nag fulla ju bari ju ànd nag yar boobu biir ak bu bitti noonu ko sëñ Bay Jaxate wax yar bii nga yor ko biir ak bitti moo di sa kee loolu ku ko xam nga ko ci moom ndaxte ni mu mënoon a jëflanteeg doomi sëriñ bi mboolem ñi mu nekkandooloon ci réew mi it noonu la leen jox cër ba yaakaar naa ne képp ku am ak moom ab jëflante da nga am loo jàpp ci moom loo xam ne ba dunay tukki du jugati ci sam xel loolu jikko yooyu moo ko may waaye fulla ji bari na waaye li muy bari yar boobu sëñ Bay Jaxate wax moo ko tax ba tax na nu waay man di mel rek mën ngaa jariñu ci moom te boo dikkee da nga gën a jàpp sëriñ Touba ndax moom loola nga koy fekk mu nekk ci fii nga xam ne ni nag fi la nu nekk tey jii muy kenn ci ñi bokkul sëriñ Touba ñu di ko wax sëriñ Abdul Xaadir Mbakke diggam ak sëriñ Abdou Lahad lu waaye doon gone fekk nga ci lu am solo loo xam ne boo ci déggutoon dara lu ko jiitu it xam ne seen diggante na meloon sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad bés weñ ciy wax ba yàgg waaye mu wax ju moo tënk lépp daf ni ñoom ñaar de niñ meloon kenn mënu caa yokk dara kenn mënu caa wàññi dara loolu nag mooy dëgg sëñ Abdou Xaadir bis dégg naa muy wax ne sëñ Abdou di nii mu mel ci man tey taxut mi ngi ko tàmbalee ci jamono yi sëñ Modou Moustapha bañ demee ci jamono yi sëñ Fallou mu yokk ko biñ demee ci jamono yi boppam mu yokk ko loolu li nga ciy déggee mooy bañu xamante ñoom ñaar ndax la jiitu jamono yi sëñ Modou Moustapha mooy jamono yi Serigne Touba boobu ñoom ñëpp ñu ngi ci jàngukaay noppeeguñu woon kon nag loolu lenn la ci lu mu seere ci sëñ Abdou Lahad waaye ñu xam ne
noonu mu def sëñ Abdou Khadir ni la defoon la ko dale ci sëñ Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada kenn ku ci ne sëriñ bi rek la doon xool ci yow moom la doon xeeñtu ci yow ku ko gis ku ne boo bëggee tekki dara fa moom da ngay fexe ba rafetal sa diggante ak njabootu sëriñ Touba. loolu moom mooy li nga xam ne liggéey la ko sëriñ Touba ci njabootam waaye ni ñu ko waxee woon da yi géej li mu defal sëriñ Touba bari na bari gu ko fi bëgg a toog fii di ko lim am naa yaakaar ci ne danga ci fanaan te doo ko mën a jeexal waaye kon rek dañ ci tuuti rek ñu xam ne ku ci ne la nga ci xam lépp sax mënoo ko wax sàkkaan ak la sa moroom xam waaye boo ko xoolee alxuraan dañoo xam ne lu sëriñ bi yitteel la ba jamonoom ku amati alxuraan ju rafet boo ko mënee mbind mu rafet man ko mbind mu wow da ngay doo ci am benn bëgg-bëgg lu dul naa ko yóbbul sëriñ Touba ndax soo demee da nga am cër bu rëy fa moom da nga am teraanga ju rëy ju bàyyi ko ci moom jëm ci yow saa boo agsee rek tey te indi alxuraan ju rafet am nga cër ci sëriñ Touba loola moo tax mu liggéeyal ko ci liggéeyam bi nga xam ne benn féetewu ko kaw muy daari kaamil ji mu def fii ñu tuddee ko maktabatu Seyxul Xadim nga xam ne daari kaamil ji dafay mel ne denc la woon rek ndax kër gi ñu ko def tey moo doonoon kër sëriñ Soy bu ci bi ñuy natt dëkk bi mu taqaloo woon fii ak kër sëriñ Abdou Khadir jàkkaarloo am nay jamono sëriñ Soy bu daf koo jox sëriñ Abdou Lahad addiya ñu toogaat ba yàgg sëriñ Abdou Lahad moom yëkkatiwaat ko jox ko sëriñ Abdou Khadir diggante boobu nag nekk na kër sëriñ Abdou Khadir ab diir ba nag mébét mii di kër sëriñ Abdou Lahad ñoom niñ mel rek nga xam ne amuñu ñoronte amuñu nëbbonte kenn ku ci ne loo wax sa mbokk dafay mel ne perkaal ci moom amul dara lu mu ciy xalaat sëriñ Abdou Lahad joxoon na sëriñ Abdou Khadir kër gi waaye bi mu ko soxlaa ngir def fi daal di kaamil te xam ni ñoom ñëpp loolaa leen gënal dafa dikk waxtaane ko moom kër gi delluwaat ci loxoom ci li fi def nag lii nga xam ne moo rek moo yelloo barab bi yaakaar naa sax bokk na ci lam ci wax fii daal yaakaar naa ne yelloowut ak dëkkiinu doomu aadama ndax ni mel ak jumaa ji kon daal dama fay bëgg a defal sëriñ bi ab jàngukaay yaakaar naa ni lii moom bokk na ci li yoonu murit di pukkare wa tey ji àdduna sépp di ko seet si nun ci suñ bopp itam dafa am nit ki booy wax ci li nga xam ci lu baax lu ñu def ci sa mbokkum lu ñu wax ci lu ñu def ci sa mbokk yow bala ngay tudd kenn war ngaa tudd sa bopp man ci sama bopp bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi defal nanu ko moo nu yóbbu Makka ci loo xam ne nii bi nu koy def dafa yónnee sëriñ Moustapha sama rakk ci sëriñ Abdou Khadir booba sax boobu man maa nga nekk Ndakaaru dafa mu jox ko billet Makka ni ko lii nag du billet bu ñu fi indi ci maa ko jël ci sama alali bopp dama bëgg yóbbu seex Makka mu dikk wax ko sëñ Abdou Khadir ne ko wool seex te bul ko ko wax maa ko koy waxal saa bopp yàlla def na ne loolu moom làmboo na ci ay mbir loo xam ne du sax lépp lan mën a wax wante nag dana am luñ ca junj waaye jàpp naa ne daal ñaan yim nu ca ñaanal moo ma gënal fuuf aj donte aj farata la tubaarkalla ñu am ci moom jataay boobu yooyu nag dana ci am yi duñ ko duñ mën a wax waaye nag daal jëmm la joo xam ne ku wéetaa ak moom waaye nag doo ko ñemee wax lenn lu dul Sëriñ Tuubaa noonu mu ko waxee woon rek ni sëriñ bi defee yonent bi jox ko dundam gépp ay yëngutoom akuk dalam ak dundam akuk jégeem fi lépp mu jox ko yonent bi moom noonu la defoon Sëriñ Tuubaa ba amatul lenn lu mu bëgg amatul lenn lu muy bañ
ak bëggam ci sëriñ bi la wéeru ak bañam ci sëriñ bi la wéeru. kon nag kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad ñuy jub si bisam boo xam ne nii na ko mbooleem jullit ñi fàttaliku, ndax fàttaliku dana jur njariñ lu bari. bokk na ci li ma tudd sànq ci ay jëfam yu mu defal sëriñ Touba moo di daari kaamil ji, waaye bokk na ci li gënoon a ñor sëriñ Touba li ko fi indi woon mooy da ngay dégg mu wax ca bayitu xasidam lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. loolu moo tax sëriñ Touba di kon jamono moom képp moo doon yitte mi. loolu yi nag sëriñ Abdoul Ahad daf cee defal sëriñ Touba mooy dëkk bii ba muy toxoo Daaru Salaam di wër dëkk bii nga xam ne ci wër dëkk barab bi ci lañ ko fekk wax ko dikkug jamono Cheikh Mouhamadou Moustapha. booba mu fiy dikk ay rabi àll képp ñoo fi nekk. yaakaar naa dañoo dajeek ab sàmm bu doon wala bu rëbb lenn ci la ñoo ñu ñeme àll daal ñoo ne moo leen ni am na barab sàngam daal romb naa fa ku mel ni kooku ngeen di wax. kon barab boobu ba mu fi dikk rab yee fi doonoon wéttale waaye nit nekku fi kenn mës fi dëkk. lenn rek ko fi andi woon dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sori lépp loo xam ne si dana defub gàllankoor ci koo xam ne loolu mooy si it mu fawidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka. xam nga loolu la wax ci Matlabul Fawzayni. loolu yi nag yàlla daa def dëkk bi xéewal yooyu mu ci ñaan xam nga ni mu wax waj bu lahal xayra min al jihaati as sitti wak fiha anil afati. loolu mu ci ñaan nag ñaan yi nangu ba tax na mujj na rax bi it bari. loola tubaarkalla ci mu jëm la sax waaye jàpp naa ne nag mooy li ko gën a may ndam dëgg moo di fexe ba setal dëkk bi ci lépp loo xam ne yelloowut ak moom te ba mu koy wax ba ñu ci dara daf nit sama bakkan laa ci teg. yàlla def na nag jàpp naa ne moom bakkanam boobee lépp loo xam ne si tegal na ko yàlla ne lii na fi dañ wala bakkan bi jóg fi yàlla dafay jëlee loola. muy ami ci ndam loo xam ne nii defe ko ci loo xam ne daf caa xam nga moom xakim la lu muy def lu ne rek ci xikma la koy defee ba tax na anam yi mu ko defee ba du nay tukki amul dara lu mën a soppeeti dara ci loolu yi bu ci yeman képp loolu doy na liggéey fexe ba dëkk bi mel ni ko Sëriñ Tuubaa bëgg loola moom mu teg ci bakkanam bu tedd boobee nga xam ne ñun ñëpp jaral na suñuy bakkan ñu joxe ko ngir soxlaam moom nag soxla Sëriñ Tuubaa la teg loolu yàlla defal na ko ci ndam boobu ba léegi jàpp naa ne mas na ma dem Madina yaakaar naa sudul ci at ji xëy na ginnaaw bi dem naa ay umra daje fa kuñ daan wax Mahmoud Yaasin defe naa ni ñu bari xamoon nañ ko mu nekkoon fii ci Azhar bu Ndaam daan fii jàng américain la woon bu tuddoon Mahmoud Yaasin ba mu déggee ne am na ñu jógee Touba ñu nekk ci hôtel be mu ñëw fa man daana ci jàkk yi Sëñ Abdou Khadre ji la daan julli si ba ñu nuyoo ba noppi booba wax dëgg yàlla soriwuñu xaram ji waaye mu gis fii ay paquet yi cigarette yu bari ci suuf mu daan ne ma tubaarkàlla fii de mi ngi mel ne Tuubaa ci man waaye ne ma waaye am na lu ñu wute de mu ne ma mu ne ma xoolal lii ma xool gis paquet cigarette yu bari ma lii doo ko gis Tuubaa loola kon Sëñ Abdou Lahad moo ko defal Sëñ Tuubaa doyoon na sëkk ab liggéey waaye nag nin ko waxee rek doomi Sëriñ Tuubaa yi ci seen bopp lim def ci ñoom def ko ci seen njaboot loola man li ma tudd sànq dafa mujj tey lu am solo ci man ndax la mu làmboo lépp ci xeeti teraanga yu ma mën a wax ak yu ma mënta wax ñu jégal ma ko waaye nag góor daal ku ko teral war laa fàtte mukk jàppoon na suñ baay bi jàpp ko bàppin wax ñoom ñaar nag seenu jàppante la ñuy wax ndax Sëñ Abdou Khadre it yaakaar naa ne ku nekkoon ak moom balaa bég nga ñëw tagg Sëñ Abdou Lahad wax njàmbaar gu Sëñ Abdou Lahad def su boobaa li nga ciy mën amee yow boo ko taggoon moom ci boppam doo ci amee loolu lu ñëpp xam la ku xam seen diggante jaxasoo woon nañ jaxasoo bopp waxuma la sax ñoom ñaar waaye seenu njaboot
taalibe yu mag yi nga xam ne ñoo dëkke woon ci kër yi ku demee ne sëñ Baara Njaay sëñ Tuubaa Dem noonu niñ meloon ak waa kër sëñ Abdou Khadir ku demee ne sëñ Jiili Touré bi fii nekk ak mag ñooñu niñ jaxasoo woon ba fu ñu daje mën a toog di waxtaan kenn du ci nëbb sa morom dara loolu ni ñaari kilif yi meloon moo ko waral ndax dafa lëkkaloo itam nu mu demee woon ak soxna Maymuna mi nga xam ne mooy saqiixatu Cheikh Abdoul Khadir seen diggante yàgg na moo tax ñoom niñ mel bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa la yàlla may ko saa su ne ci mbir lu mu dul may keneen ilay qaadallaahu ma alam yakuni wala yakun abada li mumkini loolu bari na ci anam yu bari yoo ko mën a xool gis ko ci sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadir seenu nekkin mënees na ko caa xool gis ko ca Sëriñ Njaay Gédé bàyyi Sëriñ Njaay Gédé da leen daan wax moom bokk na ci ñi nga xam ne yàlla da ko mayoon ci mu mën a wattu ba sëñ Abdou Lahad bu ma saan def waxtaan fii ci jullikaay bi bu yàgg këram otoom jël si ko bu dikkee bàyyi sëriñ day jaar fi sëñ Abdou Lahad jaaroon fu mu nooyi sax dafay nooyi moom nag mënoon a itam xam it seen diggante ku ci ne da nga koo jegeñaloon sa bopp lool tam yàgg ak yow daana leen wax ne yéen ñaar de seen diggante li tax Sëriñ Tuubaa am ci lim ci am mooy yaara ko waral njiit lu amul dara ci kiñaan ak aji topp ji amul dara ci bëgg àdduna moo tax ngeen mel ni ngeen mel loolu yaakaar naa ku leen xam ñoom ñaar wax jooju da nga ko nangu bu baax kon daal loolu mooy li nga xam ne mëneesu ko cee ñàkk a wax waaye sëriñ bi mëneesut a toog waxtaan ko ci guddi wala sax weer ndax nag li mu làmboo ci ngëneel nun ñuy taalibe yi di njabootu sëriñ bi xam ngim nu xamal sëriñ bi man de dëgg nag sant naa ko ci loo xam ne loolu nag duma ko mën a waxi fii waaye daal na nit di def ba jariñu ci Sëriñ Tuubaa loolu moom moo ma ko laabiire loolu nag tam maa ngi ci sant bu baax su ma gisul lépp li ma ci gis doy na sëkk ci lu ma may noonu na ma ñëpp maa ngi sàkku ci ñëpp rek lu ma ci daaloon yàlla bàyyi nu fi ba nu jot ci lépp te lépp nu wute ko ngërëmam bii may wax ak gii may wax bi ma ci yebal moom booba yaakaar naa ne bis bi ma njëkk am vol mooy bis biñ ko doon defal ñaan gi fii muy altine ci nga xam ne mbiram moo tax ma fomm ba ca talaata ji laa mujj soo ko dem te loolu it maa ngi ko fekk ci Touba Belel néeg boobu nga xam ne jàpp naa ne ci suba sa fa la wàcce du ko sori wala foofu daal fii la doon gisee mbooloo mi keroog néeg bi xam nga am na ñaari werandaa wu jëkki bi ngay jëkk a jot fi laa ko fa fekk mu ne ma jàllal ci biir ca werandaa wa ca des nis tuuti mu fekk ma fa daane maa ngi doon ragal sax nga tardé yàlla ma ne ko alhamdulilah dem am naa def naa lépp def naa ñàkk yeeg ba bis sàngam laa war a dem loolu jot na ko dégg daal may ñaanal ma ba noppi daal ne man nag lenn rek laa soxla nga ñaanal ma ko fa ma doon taalibu Sëriñ Tuuba tam nangul ma ko loolu nag dafa am lu ma ciy dégg moo di man ci sama bopp booba samay at bëreegut ndax amaguma fanweeri at waaye la ma ci déggee mooy sëñ bi de lii moom xam naa ne am na ko ba noppi ndax la jiitu loolee sëñ Abdou Khadre génne na fii ci barab bi woo bàyyi Sëriñ Jaaña ne ko demal ci sëñ Abdou ne ko bàyyam gërëm na ko loolu dégg na loolu ginnaaw mu may wax lii waaye li nga ci xamee rek mooy amutoon genn bëgg ci àdduna guddul loolu lenn rek laa bëgg ku ma ko fa ñaanal doon taalibu Sëriñ Tuubaa tam nangul ma ko man nag damaa jàpp ne booba man mii lay yeb xamal ma ne bu fa ñaan lu dul loolu ndax moom lam bëgg lépp am na ko loolee yaakaar yi Sëriñ Tuubaa jooju mu waxoon ne am naa yaakaar ci moom li ko sëñ Abdou Lahad gën a defale bokk na ci liggéey bi mu ko defal mooy bañ a tas yaakaaram ji xam nga daa nga dégg mu di ko wax man mi nga xam ne sama baay daa waxoon ne am na ci man yaakaar bu ma amee lenn lu muy bëgg lu dul lislaam
du ma góor du ma jullit loolu moom moo ko sañ a wax waaye noonu la ko waxee woon nag kon nag foofa rek la tegoon bëtam liggéeyal na ko ci njabootam bi la bëgg liggéeyal na ko ci taalibeem bi liggéeyal na ko ci ñim dëkkal ci lislaam ak nuñ mën di féete ku ne xam na ne sëñ Abdou Lahad wëlëre wu ne am na ko waaye kenn ku ci ne boo dee doomu aadama boo jikkee mu teral doomu aadama gi du seet loo doon du seet foo bokk loolu tam nag mooy Sëriñ Tuubaa loolu la def ci jamonoom ba tax na itam nag nun ñëpp maase nañ bu bisam dikkee kenn ku ne war ngaa xam la ci sa warugar nga def ko ca man defa saa yéene sama diirub dund duma mas a fàtte Cheikh Abdou Lahad ndax lim ma defal ci loolu biir ak loolu bitti yàlla Sëriñ Tuubaa rek moo ko mën a defal nit kon nag loolu moom mooy li may wax bala maa waxal kenn waxal sama bopp sëñ Moodu Mbàkke man nga ne moom it moo ko yóbbu Makka kon ñi ci des ñëpp it bu fi desaatoon ak ñoom loola da leen koy defal sëñ Abdou Khadir xam ngeen ne ca Gédé la ko Seexul Xadim feeñu lii dañ koy wax kuy waxtaanu sëñ Abdou Lahad mën nga cee wax sëñ Abdou Khadir ndax dafay am lool ci jamonoom la doog a amee ba muy nekk Gédé fii dëkk kër gi mi ngi fi ñëw 1949 la ñëwoon fii ci këram gi te Gédé la jóge ñëw fi kon feeñu nañ ko jox ko ndigalul mu dem Màkka aji koor gi nga xam ne ci tabaski bi la aji koor googu ba tey sëriñ bi joxaat ko ci ndigal loolee nag ba mu ko waxtaanee ak Cheikh Abdou Lahad la daal di nag moom def yitteem jëpp mooy def bëgg sëriñ Tuubaa googu sëñ Abdou Khadre la koy doxloo ji waaye mu daal di nekk noonu lépp kon Mbàkke lépp maa koy def kenn du ci def dara ba ci ñi mi àndal ñëpp yaakaar naa mbooloo lañu woon bokk na ca ñi mu àndaloon ñett ci doomi sëñ Mbàkke Buso sëñ Baaxir Buso sëñ Asan Buso moom mi nga xam ne yàlla def na foofa la wàcc liggéey fa la des ak sëriñ Muxtaar ñoom ñëpp ci lañu woon ak ñu bari ci bokk yi sëñ Abdu Daaru Salaam ak yeneen i bokk sëñ Daam Atta sëñ Moodu Habib moom sëñ Abdoulahi tey moo nekk kilifa kër ga ñooñu ñëpp ci leen sëñ Abdou Lahad wax nañ gunge sëñ Abdou Khadir yaakaar naa sëñ Abdou Lahad ci piste bu avion di wàcc ajug sëñ Abdou Khadir googu lañ ko mas a gis ndax moo ko gunge ba mu dugg ci avion bi muy ñibbisi mu dem gàttandu ji ko naka mu wàcc ci avion bi yem ci moom jàpp ci loxoom ba mu dugg ci otoom ba mu dellusiwaat fi ci kër gi loolu lenn la ci luñ ci mën a wax waaye ñoom ñaar lañu séq lu bari nag yoonu kenn nekku ci doom yi ñu waa kër Sëriñ Tuubaa lañ xam naa liñ ci xam rek la ñuy xam waaye nag lañu séq ñoom cofeel gu wér kóolute gu wér am na ci sëñ Abdou Khadir am na ci Cheikh Abdou Lahad am na ci nag njabootu Sëriñ Tuubaa tey ñoom ñaar li ñuy waxtaanee kon ci ñoom ñaar lañ koy mën a yemale waaye lii may wax nii moom ci tàmbali ba rek dégg ngeen ko ci samay wax te dale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada ba ci soxna Fatija ba ci soxna May kenn kum ci yëg sa yitte balaa noppalu yitte ja daa mel na nga ko bëgge kooku may Cheikh Abdou Lahad bisam la ñuy jub maa ngi fàttali ñëpp di fàttali sama bopp waaye di fàttali njabootu sëñ Abdou Khadir ñu xam ne ku mas a tàggu sëñ Abdou Khadir ne ko maa ngi siyaare ji sëñ Abdou Lahad lam la cay tegal mooy boo demee nga siyaareel ma ko te santal ma ko moom tamit mu baaxoo lool foo ko waaye mu ne man di maa ko war a sant loolu ñoom ñaar a ko xam loolu daal mooy doxalin wi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nañ ci àgg ak jàmm def ko noo xam ne danañ jot ci barkeb mbégum Sëriñ Tuubaa moomee ak yaakaaram joojee nga xam ne kim yaakaaroon tësut yaakaar ji ba def fi liggéeyam bii te musta am génn bëgg gudul ak bëggam fa mu nekk tey jii yàlla na am na lam bëgg waaye nag ñaan la woon nañu yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangul ak taalibeem loolu lañ ko sañee ñaanal loolu laa mujj dégg ci moom mu wax ko kon nag kuy ñaan jàpp naa ne loolu rek moo di bëggam li ci des lépp nag da ngay dàkk man nag ginnaaw dégg naa li mu wax loolu rek laa fas yéene saxoo jërë ngeen jëf maa ngi sant Sëriñ Siidi mi nga xam ne moom xam nañ ne ginnaaw sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Khadir
am na lu mu seere ci moom te loolee moom itam tubaarkàlla saa su ne rek loolu la ñuy gis ci moom. kon nag yàlla na yàgg ci kanam njaboot gi ak njaboot gi yàgg ci ginnaawam nu xamal leen ni ñaari kër yi du ñaari kër genn kër la. sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadre benn lañu bari yàlla def ci def ay melo ci ak dëppoo da ngay koo ci waxal lam lay tontu boo dikkee ci kii ci des loolu lay tontu loolu moom mbirum Sëriñ Tuubaa la waxoon naa ko jërut ñu ci dellu moom la soob mu mel noonu yàlla melal ko noonu kon nag jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def.